أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen bu am solo bii di wax ne képp koo xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar à distance man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 foo mën a nekk ci àdduna bi. bu dee seet nga bëgg seet gi ñuy wax seetu ramlu mooy seet gi ñuy def seetu ramlu nag mbokk yi nañu xam ne ci yonente bi yàlla la jóge bi yonente yàlla Idris ñi ëpp ci borom xam-xam yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu lasraar xamal nañ ne Seydina Jibril alayhi salaam mooy ki ko jàngal yonente yàlla Idrisa muy seet goo xam ne nag seet gënu kaa wér lépp loo xam ne laaj nga ko ci seet gi boo xamee waxtu wi nga xam ne ci lañ war a defe seet gi xam turu yàlla yi nga xam ne moom nga jiital ak aaya alquran yi nga xam ne moom nga jiital lépp loo xam ne laaj nga ko ci seetu ramlu gi di nga ko gis-gisin wu leer woo xam ne ki ngay seetal mën na jàpp sax ne jinne mooy ki lay wax nga koy wax te fekk ne seet gi moo demee noonu seet gi bu fekkee ne da ngay dugg ci wàllu tukki bëgg dugg ci wàllu tukki nim la koy wane dafa day leer bopp bu fekkee ne da ngay yëngu te mbir mi doxut muy da ngay liggéey te doxut nim la koy wane dafay leer bu fekkee ne wàllu feebar ngay laaj wala wàllu sëy lu mu ci mën di doon dina la ko wane wu leer woo xam ne yow sa jëmmi bopp sax da ngay jàpp ne kii di wax ak yow xanaa dafa am jinne ju koy wax mu koy wax fekk ne seet gi moo demee noonu seet gi nag dafa am ay doom am na fukki doom ak juróom ak caat mi muy fukk ak juróom benn rëddin wi nga xam ne noonu lañ koy rëddwe dafay damm bu dammee pour nga gis dafay jafe waaye bu fekkee ne jub na lépp loo xam ne laaj nga ko ci ramlu bi dala koy wane wu leer nañ ñi muy seet gu ama am solo koo xam ne képp koo xam ne bëgg nga ku la seetal rek boo ñu contacter ci numéro boobu incha allahu rabbi bu fekkee ne da nga nekk ku yàkkamti dinañ la seetal seetu ramlu bu fekkee ne da nga bëgg ku la defal listixaar tamit foo mën a nekk ci àdduna bi dañuy def listixaar à distance man nga ñu contacter ci numéro bi rek muy 77 684 28 28 incha allah rabbi des na la seetal seet gu leer listixaar gu leer incha allah di wax ne bul fàtte abonné bu fekkee ne bokkagoo ci ñi abonné ci chaîne bi da ngay partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax chaîne bi di ay vidéo yi njariñ kese mooy li muy dugal incha allahu rabbi kon tey xam naa lii lañ leen indiloon pour den leen ko présenté képp koo xam ne bëgg nga ku la seetal wala nga bëgg ku la defal listixaar à distance boo ñu contacter rek incha allah des na la ko defal wasalaamaaleykum wa rahmatulah